salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi dellusiwaat nañ ci kàttanu yàlla di leen baaxee ay njariñ yoo xamante ne si ay njariñ yu am solo la ci dundug doomu aadama mooy képp koo xamante ni bëgg nga ak yëkkatiku bëgg nga suñ boroom kawel la bëgg nga mbir moo dugg suñ boroom sottil ko aajo boo dox mu faju insha allahu taala da ngay faral di zikkar baat yi may wax mooy warafaxnaahu makaanan aliyan warafaxnaahu makaanan aliyan moom ngay zikkar 635 bu la neexee nga def ko 635 bu la neexee nga def ko 70 bu la neexee doo ko wutal lim waaye insha allahu taala képp koo xamante ni si zikar nga ko insha allahu taala suñu borom dañ la ci wuyu kon njariñ laa ngi noonu bu ko defee képp koo xamante ni si bëgg nga ay muslaay bëgg nga kaaraange bëgg nga ay listixaar boo ñu woowee ci numéro boobu incha allahu taala da ngay jot moo xam da ngay liggéey yor place moo xam da ngay jàng moo xam lu mu mën a doon rek incha allahu taala boo ñu ci woowee dinañ la jàppale ci li nga xamante moom nga soxla numéro baa ngi noonu mooy 76 261 06 23 yàlla mi am jàmm ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla nañu yàlla boole defal jàmm jërë ngeen jëf.